mi ngi ci Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni foofu la ko sëriñ bi indi daa wax ne ñu bari ci gaay yu baax yi dañoo wax ne ku siyaare ji bàmmeelu waaju baax maanaam bàmmeel ci bàmmeelu gaay yu baax yi ku siyaare ji wax ñaan gi yàlla dana ko fajal aajoom bu waxee ñaan gi tofal ci ñaan la mu bëgg yàlla dana ko defal aajo jooju mu ñaan la muy wax mooy allahumma inni asaluka bi jaahi nabiyika muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa anbiyaika wa asfiyaika wa suhaybin wa ammar ibni yasir wa imran ibni husayn wa tayfur ibni isa wa abdullahi ibni almubarak wa bi haqqi waliyi hada daria an tusalli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tusallim wa an tafxala lii kada wa kada maanaam boo waxee wa an tafxala lii foofa ngay dugal aajo ji nga bëgg a ñaan nee na boo ko defee nii yàlla dana nangu sag ñaan boo ñaan nag doo ñaan jëmmi ki tëdd ne defal ma nangam yow diw defal ma nangam yàlla ngay ñaan ci barkeb waa ju baax jooju nga siyaare te mu tëdd foofa ci barkeem rek ngay ñaan waaye doo ko ñaan moom ci boppam